votre chaîne Ngekokh TV. Ngekokh TV, c'est une chaîne télémédia bilen gëna djégé. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngekokh TV indil na len lu bess. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngekokh TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngekokh TV. daara ji nga xamante ne si moo di Daaru Shakur képp ku fi nekk yaakaar naa ne di nga xam lépp ndax Serigne Saliou jàngal nañu bu baax baaxam ak texeem. tey jii nag ñu bëggoon delloo njukkal Serigne Saliou Mbacké ndax tey jii nii Serigne Saliou mii mën naa ni su ko neexoon bu ñu duggoon ci daara ji duñ ko sax ñeme ndax mënoon nañoo war leneen waaye dañoo ñëw ci daara ji mu yaatal ñu bëggal ñu boppam baaxam boobu nag moo waral tey lii yépp ñu bëggoon koo delloo njukkal. Serigne Saliou dafa nekk nit ko xamante ne si dafa baax doon ay maamam ndax turam bi rek tegtal na jëmmam muy aji yewenal ndax képp koo xamante ne si teew na si baas bi mu waxal ma jërëjëf Serigne Saliou. jërëjëf Serigne Saliou dafa nekk nit ku dëggu nit ku xam diine nit ku mën a jàngale alxuraan tey lu ma xam ci xam-xam Serigne Saliou moom ko xamal. jàng naa ci daara ji ay at duma wax sax man am na sama ay moroom waaye tey jii nii ñoom ñi ngi nii taxaw te man maay wax mais duma wax pour man kase sama kàddu la ak ñoom seen kàddu ñu bëggoon delloo njukkal Serigne Saliou. maa ngi sant mbooloo ma fi teew di wax jërëjëf Serigne Touba di wax jërëjëf Serigne Touba di wax jërëjëf Serigne Touba ki nga xam ne moo ñu may ba nga xam ne moo ñu fekki moo tax ñu fekki bis bi muy yàlla suñu borom wala ñoo sant keneen nag dañuy sant Serigne Mountakha Mbacké di ko ñaanal sama borom mu yàgg ci suñ kanam yàgg ko gunge ci barke Serigne Touba ñooy ñaan te li nga xam ne dañ ko war a dëggal tey mooy li nga xam ne dañ ko war a wax te di ko nëbbu buñ ko nëbbu dañ ko war a wax ñëpp di dégg Serigne Saliou kat defuñu loo xam ne moo tax ñu koy nëbbu
lu baax kese la ñuy defal te lu baax moom képp nit ku koy defal war nga koo wax waaye waroon noppi Sëñ Saaliw de nit ñi bari jàng nañ ci moom am na jigéen ñi jàng ci moom wàcc nañ am na jigéen ñoo xam ne wàcc nañ waaye dañ jàng xam-xam am na góor ñoo xam ne wàcc nañ waaye tullu gi dañoo toll ci mokkal alquran te loolu yàlla sama borom def ko te yàlla bu ci mbiri seytaane di ci dugg amiin seytaane kat dane képp maanaam dane képp kuy bëgg a mokkal alquran dinaa dugg sa dugg dinaa dugg bunt bi nga xam ne dinaa ko mën a yàq moo tax ñu naan wa imma yansaxannaka mina saytaani nasxun fasta'iz billahi innahu samiun alim kon nag na ngeen jàppaat seen laxasaay bi te ñun ñam nañ foo xam ne fii Sëñ Saaliw dugg rek ne ñam nañ pour àndee ko fa man de nañ nekk di wax rek waaye man mi li ma yegg sama biir xol de doo ma ko mas a wax kenn loo xam ne sama baay moom ma ko wax lan ma wax jàppale leen Sëñ Saaliw bi soo leen jéemi ba mu nga xam ne mokkal ngeen alxuraan ngeen taxaw ko ci daara ji Baay Kiba nee na ma kenn amul kenn ki wax man ngeen am ngeen ko doon fayee amu leen ko doon fayee lan ngeen ko mën a fayee mooy ëllëg ngeen aw ko ci daara ji te loolu dëgg la man de noppi naa bañ koo wax de ñi jàpp ne sama loolu sama jukko de waaye barke Serigne Touba man li sama xol ëllëg ma aw ko ci daara ji su ma ci njëkkee mokk alquran moom ma njëkk ji ma aw ko ci daara ji loolu wér na nag di waxuma ko pour ngistal dama ko wax ngir dëgg rek ngir yàlla tax Serigne Touba a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي نوني muslu ci saytaane di sant yàlla borom bi subhaanahu wa taala cant ga yàlla ci jëmmam ja ak donte lott nañ ca cant googa di julli ci yonente yàlla muhammad alayhi salaatu wassalaam di sant bu baax seexul qadim radiyallahu anhu wa nafaana bi barakaati di ñaanal bu baax xalifatul am li tariqatil muridiya seex muhammadinil muntaqa xafisahullahu wa ayyadahullahu wa nasara di ko ñaanal sunu borom guddal fanam te dolli ko sàmm dolli ko taxawu ba mboolem naa li lislaam yi mu naal ci toolu Sëriñ Tuubaa bi lépp mu yeggale ko fu kawe njortu mbokki taalibi yépp ginnaaw loolu nu dellooti rek di santati borom bi teewoon nañ fi daaw santante gërëmante ginnaaw bi ñu defee liñ war a def ba noppi dellooti fi teewati ren te tal ko kon loolu rek doy na ak cant ñu ngi ciy sant yàlla mi nga xam ne moom moo ko def ndax bu ko sooboon duñu fi fekk waaye yàlla ci kattanam ak coobareem moo nu fi bàyyi nun népp ba na gën ñu fekkaat ko yàlla nañ ko fekkewaat yeneen at yu takkoo takku yu ànd ak wér ànd ak xéwal ànd ak sutura ànd ak mucc ànd ak njokk ci lépp lu baax ci barkeb Sëriñ Tuubaa di sant bu baax a baax rek kilifa yi nga xam ne suuf ba léegi ñu ngi fi ba noppi di ay mag ànd ak ñun ba léegi bu ngeen ci jëf yi gune yi sax sonn nañ waxuma la ak mag kon nag ñoo ngi leen di sant bu baax di ñaan yàlla niñ ko àndee ren yàlla nañ ko àndee waat déwén noonu lañ ko ñaane woon daaw
yàlla nangu na googa ñaan yàlla nañ teewaat déwén te kenn bañ a manqué ci ñun ñii ronu baas bi ci barkeb Seexul Xadiim yàlla guddal fan yi dollee guddal fan yi te dolli wér yi dolli sutura yi ci barkeb alquran barkeb Sëñ Tuubaa di sant nag waajuru xale yi ñi nga xam ne ñoom it wax dëgg yàlla bungi nañ gone yi bu baax ci liggéey bi ànd comme ñoom sonn lool waaw sonn lool wax dëgg fa yàlla bu ma duggee ci lim rek mën na maa bàyyi te ka ma bàyyi xëy na mën naa bañ a xam ne ak fàtte tax ma bàyyi kon damay jël rek dëxëñ ñépp te xam ne képp ku fi sonn gis naa la ndax laataa ngay dem ca coono ba ñëw nga nuyu ma bu ma gis la kon képp ku fi sonn rek gis naa la bu ngi ngeen xale yi ci liggéey bi ba ñoom it ñi gën a ñeme gën a sawar kon bala maa sant xale yi rek yéen kilifa yi waaj xale yi yéen lay njëkk a sant di ñaan yàlla yéen it yàlla na ngeen gudd fan li ngeen namm ci njaboot gi yàlla nañ màgg te barkeel ba di leen taxaw yàlla bu leen rëcc mukk li ngeen sonn ci ñoom ak kër Seexul Xadiim ginnaaw loolu ñoom it gone yi ñoom deesu leen sant waaye des leen yi ñaanal yàlla def ci ñoom barke yàlla def ci ñoom xam-xam bu ànd ak barke yàlla def leen ay magi lislaam ndax man damay faral di wax ci samay kàddu ne ñiy jàng alquran ñooy jiwu lislaam lu amul jiwu jug fa lu amul jiwu rek daat fay jóg loo dégg ñaan da ngay dégg wala fi di wax ne lu jiw wa lu jeexut jugu fa waaw lu jiw wa jeexut jugu fa waaye ñiy jàng alxuraan buñ jeexee alxuraan jeex ndaw ñii di jàng téereb yàlla bi nag ñooy jiwu lislaam ëllëg ñooy jiite jàkka yi ñooy jiite jumaa yi ñooy tudd doom yi kon ñoom nañ xam li ñuy jàng lan la ak valeur bi mu am ñu xam ko te xam ne jàngul ni ñàkk solo bu ñu jàpp mukk ne li ñuy jàng amul solo seeni waajur dañ leen a bàyyi noonu rek ana tànnaa ñi màgg ñi dem liggéey déedéet xam-xamu diine lañ bëgg ci yéen kon ngeen xam ne li ngeen di jàng mooy xam-xam bi gën ci xam-xam yi Sëriñ Tuubaa de moom daf ne kanzil kitaabu wal hadiisu wal adab laa jamhu fiddatin wala jamhu saar Sëriñ Tuubaa daf ne man de kenn du ma donde wurus ak xaalis sama ndambal foor sama koppar foor bi gën a foor mooy téere bi yàlla bi ak hadiisu rasuulillaahi yi kon ngeen xam ne li ngeen di jàng mooy ndey xam-xam yi mooy xam-xam bi gën ci xam-xam yi ngeen gën cee góorgóorlu te gën a takk seen laxasaay ci góorgóorlu ci sàkku xam-xam te xam ne luy romb la te bu paasee rëccu rekk a cay topp kon na ngeen gën a góorgóorlu sant nañ leen bu baax dëgg yàlla suñu xol sedd na lool ci yéen te gëm naa ne ñun suñu ngërëm ci yéen dana leen amal njariñ kon nag ñu ngi leen di sant te di leen ñaanal xam-xam bi ngeen fii sàkku ngeen am ca lu kawe njortu wax dëgg yàlla am nañ pëstef lool ci lu baax kon nag alhamdulilah noo ngi leen koy ñaanal ndax li ñu leen di ñaanal jàpp nañu suñu ko amee sunu sag lay doon ñoom lu ñu am rek sunu sag lay doon ñun niñ nekk ci sunuy loxo nuñ mel jàng xam-xam it danga ko jàng ndax ke samp daara ji loolu mu tudd lépp lu ci nekk mën na ko jàngale kon nag lu manqué rek ci yéen la waaye du ci kiy jàngale waaw alhamdulilah amin wallaay waaye nag ñoom sant nañ leen ndax bëgg nañ lu baax ndax lii ñoom ñoo ko créé ñoom ñoo ko fondé ñoo koy taxaw ñoo ci sonn ñoo ko bëggal seen bopp ñun ñi bunge leen ca rek waaw kon sant nañ góor sant nañ jigéen ñoo ngi leen di ñaanal bu baax képp ku am yaakaar ci ñun ba yëkkati sa njaboot jox ñu ñoo ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba yàlla nga ci gis lu sedd sa xol yàlla boo rëccu joxe ga te gëm nañu sax rëccu du ci am te gëm nañ ne rëccu du ci am ndax ñun am nañ confiance lool ci suñu bopp waaw yàlla nag moom buur la boo xamante ni
moom mooy defal nit lu ko neex waaye rafet nañ njortu ne ku nekk ci suñu loxo rek sa xol yu waajur dana sedd waaye duñ ci am mukk lu ñu rëcc wala lu ñu naqarlu ëllëg loolu moom rafet nañ ci njortu bu baax a baax a baax yàlla na yàlla defal ñu jàmm yàlla na sama borom defal ñu sutura yàlla nañ làq ngërëmal Sëriñ Tuubaa ci sunu géngu ak sunu dal ndax lépp lu ñu def it moom rek lañ cee wut ngërëmam kon ñoo ngi sant bu baax a baax a baax di jéggalu ci toogaay bu yàgg bi toogaay bi yàgg bi ñu ngi ciy jéggalu bu baax a baax waaye amuñu seen fay amuñu seen fay waaw ñoo ngi ñaan rek ñu yàgg fee teew lool gone yàlla def leen ay mag te def leen magi lislaam waaw yàlla na sama borom def leen mag te def leen magi lislaam nee naa leen yéen ay royuwaay ngeen war a doon waru leen a xool ci kenn wala ngeen di roy ci kenn yéen nit ñee war di xool ci yéen di roy ci yéen ndax yéen yéenay xëy di jàng téere bi yàlla bi di ci gontu ba jant so kon nag góorgóorlu rek a war yal nañu yàlla defal tawfeex defal nu sutura yal nañu yàlla sàmm yal nañu yàlla aar màggal gi mu jëm yal nañ ci egg ak jàmm te weesu ko ak jàmm te ñu defe ko ni ko borom bëggee te ñu làq ci ngërëmam nawet bii nu ne yàlla na barkeel yal na ci sama borom def barke ci barkeb Sëñ Tuubaa lépp lu ci waay suul yàlla na ca lu raw loolee génn ci barkeb alquran ñii màggal yàlla nañ dem ci jàmm dellusi ci jàmm ku am yéene ji yàlla mot li sa yéene ba nga mën a dem ci jàmm ku nekk la ca soxol xam nga ko fas ko ñaan nañ sunu borom def ko yàlla na ko yàlla def ci mbaaxu Seexul Xadiim kon ñi wàcce kàddu yi foofu ndax jotaay bi yàgg na te toogaay bi metti na waaye nañu yëg ne suñu xol sedd na ci ñëpp waaye rawatina ci yéen ñii ndax ci suba ba nëga ni ngeen fi nekkoon man mii rek sonn naa waxuma ak yéen kon nag sant nañ bu baax a baax cant koo xamante ni buñ leen maroon a wax lu raw cant wala lu raw mbégte danañ leen ko wax waaye nag amuñu lu raw loolu ci kàddu waaye li ci xol bi moom yàlla xam na ko te mënuñ koo génnee kon nag yàlla faj seeni aajo rek te saafara jàngoro yi barkeb Seexul Xadiim wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Amin. Votre chaîne Ngekokh TV. Ngekokh TV, c'est une chaîne télémédia bilen gëna jege. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngekokh TV indil na len lu bess. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngekokh TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngekokh TV.